leen jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info kii di MC Niass gannaaw ba nga xamante ne dellu na fële ci Amérique wax na li nga xamante ne moo waral moom mu dellu ci lu jëm ci ay bund xataal yoo xamante ne danaan moo am ci réew mi naka noonu am na ay kàddu yoo xamante ne jëmale ni ko ci ñi nga xamante ne ñoo di waa këram di ñi nga xamante ne moo di njabootu kii di Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima Niass moom MC Niass ñëw na ci loolu lépp ci wax ba li tax mu exilé wu dem fële ci Amérique du lenn lu dul li nga xamante ne moom lañ teg ci kawam moo di mel na ni ay menaces ak yooyu mel na ni moo ca mujjee am ndax kat moom mi ngi dànkaafu ñi nga xamante ne ñoo di régime bi wala mi ngi dut baaram ñi nga xamante ne ñoo di régime bi ñoom ñooñu ñëpp mi ngi ciy wax moom MC Niass ñu ànd teewlu kii di MC Niass ci li mu wax. taxaw di tagg Macky Sall yéen war ngeen a taxaw di xool nit ñi di ma sonal di ma utal problème ba ma daw man ci caatu Cheikh Ibrahim sama baay am lu mu liggéey ci àddina bi ma dëkk biir Sénégal nañ waxante dëgg ndax loolu yéen war ngeen koo seetaan tey war ngeen a toog di tagg Macky Sall ci loolu yéen ay njabootu Cheikh Ibrahim taxaw di ko tagg moom naan defal nañu ni defal nañu laa ba pare ñu jël caatu Baay Ñas bi topp ko ba mu taw dellu Amérique ci loo xam ne ci ay dëgg rek laa taxaw gis dëgg joteewu ma kenn dëgg laa gis di wax dëgg nañ leen waxante dëgg waaye ca bàyyi suñ caaxaan yi nañ bàyyi suñ caaxaan yi nañ bàyyi li ñuy wax te gëmuñ ko ngir alal nañ xam ne ëllëg dañuy dee te bu leen jàpp ne képp ku dee na nga xam ne bés ba ngay dee bés boobu mooy sa mbugal suñ waxee ñu naan waaw lu mu mën ci doon ci famille bi maa ci mel nii amul problème parce que man maa nekk bañkat kenn du ma noot ci kaw àddina kenn du ma noot ci kaw àddina loolu dama koy wax kenn du ma noot am naa kilifa nag sama kilifa mooy sama sëriñ Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass su ma waxee léegi na ma sukkal nga raam wallahi lazim ma raamee ba fu mu bëgg su bëggee yeeg sama kaw ma boot ko ndax mooy sama Cheikh Ibrahim te Cheikh Ibrahim Niass rek laa bëgg lu may kaas du dara li may xeex du dara li may xeex yëpp pour njëriñu Kaolack la ak njëriñu Medina Baye gi ma dëkk loolu rek laay kaasuma leneen soxlawuma leneen dama bëgg ñu xam suñu bopp xam ñun ñooy ñan xam kan mooy Cheikh Ibrahim ak lim ñu liggéeyal ñu bàyyi di tagg Macky di wax naan Medina Baye lim ñu defal ak lim ñu defal lan la ñu defal na kenn taxaw ne Macky Sall jox nañu ñun njabootu Baye gi lan lañ ko mus a lekkal man de 120 000 lañ ma mus a jox 120 000 yi ma delloo ko papi may ma yaa ngi oote 120 000 lañ ma mus a may 120 000 yi ma delloo ko te moom lañ mayoon njabootu Baye Niass yëpp ci gàmm wax ma ban njabootu Baye Niass ku mën a taxaw nañuy bàyyi di diaboliser di wax ne Macky mu ngi indi lii mu ngi indi laa ci Medina Baye mu ngi def daal gisuñ ko man de ci njaboot gi laa bokk gisuma ko bokk musuma koo gis musuma gis alalu Macky ci njaboot gi laa bokk musuma gis alalu Macky barke Cheikh Ibrahima Niass. loolu moo di kàddu yi nga xamante ni kii di MC Niass moom lay yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ne moo di li xew ci réew mi moom MC Niass nag gannaaw ba nga xamante ne dellu na fële ci Amérique ci la xamle kàddu yooyu ci pàttali moom MC Niass neewoon na léegi ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di mbir yi amoon mu di cool Sonko ak kii di Adji Sarr waralan moom ñu kii di doyen di siisu woon ko ngir laaj ko li nga xamante ne moom la xam ci mbir moomu gannaaw audition boobu nag MC Niass ci la ne woon mër gisee satu ko gannaaw conférence de presse bi nga xamante ne defoon na ko ndekete woo moom MC Niass mi ngi woon fële ci Amérique ndax jamono ji li mu wax moo di ñi nga xamante ne ñoo ko sonal moom nag mel na ni ñami dànkaafu wala ñi muy dut baaraam moo di ñi nga xamante ne ñoo di régime bi moom kii di MC Niass loolu la xamle naka noonu moom MC Niass indi nay kàddu tamit ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di
njabooti ñi mu bokkal Maulana Cheikh Ibrahim Niass ci bu gisee li nga xam ne moom la ñuy def ñenn ñi di jàppal tànk ki nga xam ne moo di le président Macky Sall dina ko jaaxal ndax moom noonu régime bi sonal na ko ba tax moom mu dem fële ca Amérique ngir am jàmm. kon mi ngi noonu loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la kii di MC Niass yëkkati gannaaw ba nga xamante ne doon na nekk fële ci Amérique ngir àddu ci lu jëm ci li nga xamante ni mooy li xew ci réew mi. kon laaj ba samp moo di naka ngeen jàngatee bi ngeen digloo ba pare kii li nga xamante ni moo di kàddu yi ki nga xamante ni moo di MC Niass.